waxtu bëreetul mais bëgg naa xam dama am benn écho ca Médina te Médina nga dëkk fa nga juddoo fa nga nekk fa nga yeewoo chaque jour ban coow moo fa am ci diggante Bamba Fall ak ñaari conseillers municipaux. am lu ma naqari parce que la place d'un conseiller municipal n'est pas la prison am lu ma naqari lool. kon tëj ba dëgg la. non mandat de dépôt lañ leen def démb am lu ma naqari lool. Anna Diallo ak Ndeye Fatou Ndiaye waaw coow loolu la ma koy indi. dañoo partagé benn publication sur Facebook mu porté leen plainte ñu jàpp leen téye leen police nit ñi dox ci wax ci ba mu retiré plainte am. moom Bamba Fall ba ñëpp tàccu. jeunesse Médina bi ne maire bi retiré na plainte am ñu xëy suba ndekke defeere nañ leen ba defal leen mandat de dépôt ci ay jigéen. Des femmes engagées pour la Médina des femmes responsables et engagées pour la Médina. qui se battent ñoom ñoo defan tamit ab poste de. dama ne. dañuy waxtaan. waaw gis nga ku jiitu ci àdduna xaj boobu la. waaw président su toppoon li ñu koy wax ci réseaux sociaux yi. tëj na presque la majeure partie de certains. du dëgg. loolu mooy dëgg. place conseil municipal du kaso. et puis Bamba Fall faluñu ko maire Médina pour muy jël nit ñi di leen tëj kaso Bamba Fall dañ ko jox maire Médina pour régler la question de la Médina du dëgg. jiit da ngay am yërmande foofu lañ doon xaar Bamba Fall mais mënul wax nit ñi ne retiré na plainte am ba pare ndekk retiré plainte bi jigéen ñooñu tey ña nga ci Liberté 6 muy lu naqari nag waa Médina muy lu metti waa Médina te nag suñu mbéjum kanam la xam nañ nuñ koy fajee. dinañ ko fajal suñu bopp. on fera face à Bamba Fall. dinañ jël porter combat bi accompagner ces dames parce que ay conseil ay représentants de la Médina dans le conseil municipal. parce que su nit ñi doxee njëkk ba mu retiré plainte ndek retiré wu ko ñu continuer procédure bi Bamba Fall li mu def ñaaw na tooñul kenn nag waa Médina la tooñ. parce que ce sont des représentants de la Médina dans le conseil municipal. D'accord. ne bàyyi li muy def te reculer parce que faluñu ko pour mu jël suñuy conseillère municipal di leen tëj ci kaso bi. D'accord. faluñu ko pour muy jël ay décisions unilatérales par rapport à la Médina dañ ko fal pour mu defar Médina dañ ko fal pour mu dimbali yërëm askanu waa Médina pas muy def situation bi. D'accord. ñun nag am nañ fulla de te dinañ ko fajal suñu bopp. ñi ngi xaar suite yooyu la événement beneen gis bu gàtt nag ci coowal Kaliphone mi ñu ne dafa sàkku ab soxna moom it. li may wax Kaliphone. waaw. li ma wax Ousmane Sonko mii. kaala de. dama ne li ma wax Ousmane Sonko. moom laa wax Kaliphone dañ koo tuumaal ne fexe ba seetal deram. jàpp nga ni kon lii Kaliphone tamit. dama ne. soxna Penda. xale bi nee na moo def. dama ne. moo def ak deful le dossier est pendant devant la justice mënul fexe ba dossier bi du continuer suivre son cours na seetal dara su nekkee deful na seetal dara won askanu Sénégal parce que nag influenceur la day wër di wax comme ñun tuumaal nañ ko bu mu def ni Ousmane Sonko bu mu woote wallu na dem mu seetal dara ba mu set wecc pour jabaram ak i doomam ak i soppeem yu ko bëgg su setalee deram na dem uy ji nañ ko juger tribunal mu wane ni moom deful su defee nag nañu rëq ndigam su deful xale bu jigéen bi nañ ko làpp ba mu saf-sap parce que yàq deru jigéen nit baaxul lu dëgg parce que nag rapport yi xam nga presse bi lañ jël nee nañ xale bi perdul virginité nee nañ hymen bi kenn laalu ko Kaliphone wax na démb ba ma ko dégloo démb dama tiit parce que dafa expliquer situation bi ni mu demee yëpp mais du place su télé la koy waxee na ko dem waxee tribunal devant le juge. mais pour un ancien instructeur de la République est-ce que ay mbiram dina yombee noonu tamit ci kanamu yoon. pourquoi pas il n'a pas été accusé d'insulteur de la République il a été accusé de viol. waaw mais bu ñu xoolee. et coups de blessure volontaire. bu ñu xoolee ci ay antécédents laa bëgg. dama ne coup de blessure volontaire lañ ko teg lañ ko accusé ak viol moom am na certificat médical femme bi am na certificat médical nañ dem taxaw ci yoon mais li ma koy wax rek li may wax Ousmane Sonko laa koy wax de seen der yi nañ ko setal ba mu set. mais yow personnellement bi nga dégloo version ñoom ñaar ñëpp ban gis nga ci am personnellement jàpp nga ni moo def wala deful. wax dëgg si yàlla jàpp na pour man deful.
pour man. donte jàpp naa ni deful mais na setal. d'accord parce que du xam nga ku koy setal. du man maa koy setal du tribunal mooy setal nit. na dem setal deram parce que su setalul deram mi ngi day yàq deram ba pare tribunal bii par rapport à ce dossier suñu suivre ce dossier ba mu jeex nañ ko toppee bu Ousmane bu bii toppee ko bu Sitor Ndour nañ ko toppee bu Ousmane Sonko. Sitor kay moom ma nga jëkk sa ba tey. looloo naxari nag parce que démb dégg naa leen. liberté provisoire sax dañ ko rejeté. non dama ne démb dégg naa ci benn télé ci benn émission bi mu doon waxee moom. benn nit ne Californie mi ngi dox soxlaam te dañ ko accusé de viol nangam sangam nit ñi di ci kaas te pourtant dañoo accusé Ousmane Sonko viol mi ngi campagne di dox soxlaam bay déclarer candidature am xanaa ñaari nit ñi bokkuñu ce sont des citoyens sénégalais qui ont été accusés de viol nañu dem uyu ji yoon su nekkee ñoo def yoon na dal seen kaw su nekkee defuñu yoon na leen setal ba ñu set wecc. d'accord am na solo. loolu mooy dëgg. grand ça a été un plaisir de recevoir la ma bàyyi la nga tàggatoo. partagé c'est un plaisir partagé et di kontaan di ñëw di saxoo di ñëw di lancer un appel parce que dañuy waaj ouverture des classes. waaw mënuma nekk jàngalekat nag toog fii. waaw donte nekkatuñu ci classe yi toog fii. te du ma wax ci ouverture bi. waaw di lancer un appel à Cheikh Oumar Anne notre nouveau ministre de l'éducation. mu préparer jàngale bi ba classe yi école yi du am ndox du am ñax ñu ubbi ci jàmm ak salaam. li nga xam ni moom la fi Mamadou Talla defoon son prédécesseur di ubbi tey jàng tey. mu bañ a nekk slogan ci moom mu nekk acte yu réel. am na solo. loolu mooy benn le nouveau ministre de la fonction publique Gallo Ba monsieur Gallo Ba ñu koy lancer un appel aussi par rapport aux actes d'avancement d'intégration et aux actes d'intégration d'avancement et de validation des enseignants parce que suñu carrière la ñu am nit ci Mariama Sarr nekkoon doon ci diligenté su mënul def lu raw lu Mariama Sarr def ba mu def lu ko gën a yées. appel boobu lañ koy lancer donc na toppatoo la carrière de ces enseignants. ñuy lancer un appel au nouveau ministre des finances et du budget Mamadou Moustapha Ba dafa am ay accords yu ñu signé woon ak état du Sénégal jëm ci yokkute salaire yi payoor yi dafa am tranche bu war a dugg nag le 1er janvier ñu koy ñaan loolu nga xam ni signé woon nañ ko ak jàngalekat yi ñu respecté ko. ba charte boobu payoor boobu dugg le 1er janvier 2023 parce que li ñu bëgg ñun en tant que enseignant yu accompagner Macky Sall président de la République Macky Sall mooy ren bu mu am benn remous benn yëngu-yëngu ci système scolaire bi grève bu mu am ñuy lancer un appel nag aux collègues enseignants qui sont des braves des soldats de l'éducation nationale des personnes braves et engagées républicains et patriotiques suñu delloo ca classe ya ñu sëgg ci jàngale bi. jàngale bi ba yokk résultats yi au niveau du système scolaire. mën a teel a jeexal seen i module xale yi mën a jeexal seen programme ba xale yi mën a préparer éducation bi parce que lu ñu wax ci état bi dinaa wax ak sama collègue jàngale. waaw war nga wax ak ñoom nañu respecté heure yi nañu respecté quantum horaire yi nañu toog toppatoo jawmu jàmbur yi nga xam ne dañu ko dégg pour résultats yi élevé di leen félicité nag ci résultats yi ñu am ci entrée en sixième bi di leen félicité ci résultats yi ñu am ci bac yi di leen félicité ci résultats yi ñu am ci BFEM parce que ren yokku na te li tax mu yokku mooy payer bi yokku na puisque payer bi day yokkuwaat 2023 na résultat yi gën a yokku rek gàcce ngàllaame jàngalekat en tout cas loolu lañu xaar ci yéen ngeen gën a def ci xam-xam si bopp xale yi su ko defee rek ñu mën a assurer quand même la relève c'est important wàññi grève bi te bàyyi bëgg dërëm ngeen nekk ci dem da ngeen doy waar yéen jàngalekat dafa cher da ngeen doy waar dërëm rek avenir xale yi intéressé wu leen seen dërëm rek a leen intéressé xas na waxee na xas naa ko fii sama xarit Sawru Sène da ngeen doy waar mais comme ça a été un plaisir recevoir la grand di la ñaanal jàmm comme toujours di ñaanal tamit jàmm yéen ñi nga xamante ni ñu dem seetaan di remercier la régie ci liggéey bu am solo bi tuuti pour la réalisation ak it Mbaye administration bu Sénégal 7 yëpp junior pour la coordination la rédaction de Sénégal 7 di leen remercier également suñuy fidèles téléspectateurs demain incha allah dinañ fi toogaat bu neexee yàlla amaat mbégte ànd ci incha allah ak ki nga xamante ni mooy doon suñu invité Babacar Ba forum du justiciable d'ici là portez-vous bien jàngeen